sûr damay ànd ak effectivement ki ne sunna jàngalewu ko c'est-à-dire lu baax nag nit mën na ko fàggu mais li ñu jàng ci prophète sallallahu alayhi wa sallam nawaafilam yi du woon ni ñu koy déggee nii ci télé ak rajo yi tey nombre rakaay temps la surat nangam la déedéet loolu moom ku ko andi nañ ko andil sans ñu polémiquer kan ko am preuve rek jëlal ñu benn xadis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wér na ne noonu la daan def naafila li ñu jàpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ñu koy def tey ca Madinatul Munawwara ak Makkatul Mukarrama daana def fukki raka ci guddi gi tëjee ko safaak witr loolu wér na def na ko kon naafila sax ci temps yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul nekk par groupe non dañu daan julli individuellement benn bés la Omar ibn Khattab ñëw gis nit ñi tasaaroo daal xel mi ne mais ñii boo leen boolewoon ñu def ko groupe est-ce que du gën dontoon du farata ñu organisé wu effectivement Omar a ko njëkk a créé groupe mi ko yonent bi déggee daf ko ne ni amatil bidaa moo tax sax boo gisee gars yi di polémique entre bidaa bu rafet ak bidaa bu ñaaw xadis boobu dañ koy tegtaloo comme yonent bee gis Omar mu rassemblé nii te yonent bi musu ko def musul rassemblé nii ci naafila comme jàkka yi nii yonent bi daan bàyyi gars yi ñu julli individuellement Omar ñoo créé rassemblement bi yonent bi ne aka moo baax li nga créé aka moo baax li nga defar kon gis nga bàyyi na ko mu jaaral mais musuñoo lim nombre rakaay temps la ak surat bi nga jàng imagine toi julli amul bu ñu forcer nit mu taari n'importe tel surat non faqra'u ma tayassara minhu la wax li jàppandi ngay jàng tey boo li ñu la waxee nga taari xula la mënoo ko inna anzalnaahu mënoo ko izaa jaa mënoo ko kon da nga obligé toog nga ne du ma naafila te xamoo naafila fatiha kese sax doy na ci nga taari fatiha kese doy na ci naafila du yàq sa naafila xam nga kañ ngay ñàkk tari saar mu topp la booy julli farata nga rate saar bi dañ lay sujjóotloo sax faf du yàq sa julli kon nawaafil yooyu dëgg-dëgg gisuñu xadis bu ñëw di ci wax te ku ko gis nañu andil effectivement jarul polémique quand même mën na am nit ñu baax nag ñoo ko créé pour yar ci ay nit def ko mais nañu wax ne yonent bi di la doon def lii di moo def lii macha allah. waaw fii fukki fan yi ñu nekk nii war ko dugal nañ ko pare sax damay profiter fàttali gars yi fukki fan yi romb nii dafa nekkoon fukki fanu njéggal yàlla daf ñoo baal c'est-à-dire yàlla daf ñoo baal kon nañu mérité baal bi nu ñu ko mérité mooy ñu baalante ñun su ma déggee ku naan mënuma ko baal boo dee bul ñëw sama dëj bu ma ñëw sa dëj bul fekkee sax fu ñu may suulee dama xam ni ki koy wax lu tax mu koy wax te damay wax ne toujours jubóo bi dafa baax surtout conflit am ci benn famille bi xeexu famille amul gagnant amul perdant ñëpp ay ñàkk imagine nga tëj sa pap wala mu tëj la wala mu rey la kon baale moo ñu war fii ñu ne nii parce que yàlla daf ñoo baal ci fukki fan yi nekk fukki fan yi génn nii fukki fan yi ñëw nag mooy goreel ñu ci safara ñu libéré ñu totalement ci safara imagine ni ku ñuy libéré ci safara nga desee haine pour sa morom desee yéene nit ki lu bon ci sa xol effectivement yonent bëgg koon moo tax moment yii da daan yee waa këram jóg leen nelaw jeex na fukki fan yi mujj yëpp mu koy nawaafil di ko julli naafil ak waa këram kon c'est-à-dire ku mën a yee sa waa kër am na solo ku mën a yee soxna su ngi nekkee couple la amagu leen doom am na solo parce que prophète sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla na yàlla yërëm góor boo xam ne daa nelaw ba guddi mu yeewu yee soxnaam bu bañee mu wis ko ndox xam nga boo wisoon Fatima ndox nga mu divorcé moom mu ñubbi parce que soxna su mën a muñ ñu wis la ndox parfois doo nangu toog sa biir néegu jëkkër mais na ko jaaral mu wis ko ndox sax pour soxnaam jóg mën a naafila kon tollu na ko foofu mu ne yàlla na yërëm soxna soo xam ne nelaw na bu guddi mu jóg pour naafila mu yee jëkkër ji mu yéex a jóg mu wis ko ndox gisoo li mu leen jaral kon wis sa jëkkër ndox pour mu jóg naafila sax jar na ko wis sa jawar ndox pour mu naafila jar na ko kon gis nga foofu naafila bu fa tollee yonent bi sallallahu alayhi wasallam massama ci guddi yi nga xam ne ci la benn laylatu qadri nekk dernier 10 jours yi nga xam mooy ramadan di tàggoo te buy dem day yóbbaale bàkkaar yi